li gën a yomb kay sëñ bi si boppam tey jii tey moom dafa wax ne lépp lu yàlla def da koy tàggu te yor nañ nosu jaam yi loolu gën a garaaw sëñ bi moo bind loolu. waaw da nga may déglu rek wax mais Sëñ Tuubaa waxul moo yor nosu jaam yi loolu kan moo ko moom. déglu rek loolu melokaanu kan la. waaw damaa bëgg ngeen déglu ma. jëlul place yàlla foofu. waaw déglu leen ñu ngi lay déglu ba léegi sànq ba léegi ñu ngi lay déglu. tontu ba zimaamu war a asri la dallaahi fi yadi ruu jaay mu ngi sama loxo kooku jël na place yàlla wala jëlul place. waaw mais Sëñ Alpha yow dama ne ndax yaa ngi jàng mbindum Sëñ Tuubaa yaa ngi koy jàng bu baax. waaw maa ngi ciy jàng leen. est-ce que amul fi Sëñ Tuubaa gën a toroxloo boppam loo xamante ni bii yow est-ce que mës nga koo teg fii nii loo xamante ni bii bind na ko si mbind mi comprendre nga loo xamante ni bii lu toroxlu la man xaw ma mais yow xam nga comme que dem nga bay gis ay simaamul wara asri war ngaa war a mën a gis leneen loo xamante ni bii toroxlu la loo xamante ni tey boo ko fi tegee comprendre léegi nag waa déglu ma nga wax mbind yi nga xam ne ñu la taalibe di sukkandiku ba sëñ bee yàlla. Moustapha Ndiaye maa ngi lay def modérateur. sëñ bee yàlla mas ngaa jàng si ndiidi. mas ngaa jàng si ndiidi. waaw xaaral ma mas ngaa jàng si ndiidi. waaw déglu ma man xam la moom yitte. waaw mbind yi nga xam ne moo tax taalibe yi naan sëñ Tuubaa mooy yàlla. sëñ Tuubaa moo sàkk jaam yi ah. sëñ Tuubaa yàlla xaaj buuram jox ko. mbind yooyu man moo ma gën a soxal pour leeral leen ni mbind yi ay juumte la parce que mbind yooyu la ñu sukkandiku ba mun a yàllaal Sëriñ Tuubaa. léegi mas ngaa jàng si ndiidi. léegi ñëwal ci thème bi bàyyi laa yi lan nga ci wax. waaw dama ne bu dee mos ngaa jàng si ndiidi demal nga xool li ci Tuubaa ñaan lépp bu fekkoon ne dendal na dimbale ma rek bu fekkoon ne dendal na boppam ak yàlla ñaan yu rëy yooyu mu fa ñaan du ko ñaan. waaw léegi mu jaay loolu lan la. waaw non maanaam dama lay wax rek nga dégg ko maanaam bu fekkee ne moo wax fee léegi moom moo taxawaat jëlaat ay loxoom dénk ko yàlla di ko ñaan. jaabi nee na nosu jaabi mu ngi ci loxoom loolu lan la. waaw loolu lan la man dama lay wax rek maanaam dafa am Sénégal doo xamante ni bii yow maanaam dañ lay déglu di la bàyyi xel mais dafa am loo xamante ni bii si nga war a gën a orienté ndaw ñi dara ay Wally Seck ngi xam nga li ma la wax ay YouTube bu ko defee waaw déglu rek bu ko defee ngeen toog daal di orienté nit ñi si déglu ma Younus fayal ma micro tuuti déglu ma ok Wally Seck waxul kenn mooy yàlla Wally Seck bokkaalewul loo kenn Wally Seck lu muy def ay musique la ay fo loolu bakkaar bu mag la bu fekkee ni da cee dee ci déglu Wally Seck te mu ngi daan julli mu ngi daan woor deewul ci bokkaale yàlla mun na koo jégal waaye ku dee gëm ni Serigne Touba moo yor nosu jaam yi yow safara nga jëm direct ndax bokkaale la yàlla du la jégal comme gëm Wally Seck ci digam moo gën gëm ni Serigne bi moo yor nosu jaam yi déggoo ma de ñaar yëpp a bon Wally Seck lu muy def dafa bon musique la mais bakkaar bu mag la waaye gëm ni Serigne bi moo yor nosu jaam yi gëm ni Serigne bi yàlla xaaj na nguuram jox ko gëm ni Serigne bi yàlla lu muy def da koy tàggu moo gën a bon ay Wally Seck lu muy def ndax loolu bokkaale la day génnee diine l'islam te Wally Seck lu muy def du bokkaale génnewul diine l'islam bakkaar la bu mag la boo tuubee yàlla jégal boo ci deewee bu fekkee yaa ngi doon julli du woor mosoo bokkaale yàlla mën na la jégal comme faa ngeen bàyyi xel ñaar yi man damay focaliser wu mbind yi nga xam ne sëriñ bi lay dendalee boppam ak yàlla ba nit ñi di ko yàllaal man mbind yooyu moo ma gën a soxal leeral mbind yooyu moo ma gën a soxal que yow naa damay leeral sëriñ bi wax bu wax dee leen julli loolu ñëpp xam sëñ bi loolu yonent bi wax nañu ko da aju màkk yonent bi wax nañu ko mais wax yi nga xam ne da koy wax ci dendale boppam ak yàlla wala da koy wax ba nit ñi di bàyyi ponk l'islam lu ci mel ni mu ne kaaba doxal nañ ko indi nañ ko ci moom ay murit wéeru ci baytu boobu ba ca dem màkk ba du ñu aji man yooyu moo ma gën a soxal leeral ko mu leer nañ ñi suñu leer yooyu nit ñi xam nañ ko naam dégg nga kii dugg na nee na sëriñ bi mooy borom jaami xam nga mi ngi wax xam nga kii wax bu mu ne sëriñ bi mooy borom jaami tegu ko fenn lu dul mbindu sëriñ Tuubaa bu wax ni nosu jaami mu ngi sama loxo léegi nga ne loolu kenn du ko leeral mu ngi nii waajaa ngi nii anamu waajaa ngi nii moo wax lii de Ibuzo Baye Daaru gis nga nee na la sëriñ bi mooy borom jaami te murit la moo wax ji dafa bon xam nga sëriñ bi du borom jaami léegi lu tax ni ngeen di naqarloo bu ñu leeral mbindu sëriñ bi doo leen ko naqarloo ñii di taxaw naan sëriñ bi mooy borom jaami yooyu
naam parce que ñu si bari nit la ñuy am. Yunus gars yi la ñu soxla nag pas ahlu sunna yi gars yi la ñu soxla ñu yegg fii naam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. gars yi tas leen ko partagé leen gën leen partagé bu gën a yaatu di ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi